Show TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziara di leen jox seen wàccuwaay di amaat mbégte bu baax a baax gannaaw bi ñu ñëwaatee fi nga xamante ne mooy kër ki nga xamante ne mooy Mohamed Thiam. Gis ngeen ne émission bii weesu macha allah di nuyu bépp auditeur Show TV mbokku téléspectateur Show TV gis nañ abonnement yi gis nañu message yi macha allah di leen ñaan tey ba tey rek ngeen enchaîner di abonné ci li nga xamante ne mooy ci Show TV macha allah. Tey ñu fas yéene ñëw waxtaanee tamit ak ki nga xamante ne mooy Mohamed, ngeen di ko présenté Mohamed. Assalamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi leen di nuyu soxna Fanta masha allah, di nuyu sa cameraman Fanta barakallahu Mam Thierno. Ñu ngi lay ziar bu baax baax di leen jaajeufal ci liggey bi encore une fois masha allah, di wax salam alaykum wa rahmatullahi wa Senegal, di nuyu ñep aussi ci diaspora bi yep tabarakallahu, di nuyu soppe yek am di jamm yek masha allah ak sama wa keur di ziar ñep di wax ne dal leen ak jamm masha allah. Diaspora bi di nuyu ñi nga xamante ni waa Show TV. Tey ñu fas yéene waxtaanee waat tamit ci beneen thème Mohamed, ndax gis nga bi ñuy def samedi bi passé macha allah neex na ñi nga xamante ni mooy téléspectateurs yi mbokku internet yi waa diaspora bi tamit macha allah rawatina sa mbokku Amdou Diam yi Mohamed. Tey ñu fas yéene waxtaanee lépp loo xamante ne fii lay leeree ci li nga xamante ni insha allah Show TV. Barakallah. Ñu ngi lay dalalaat macha allah di am bu baax a baax. Barakallah. Bi ñu duggee ci safar bi démba ñaan yàlla dugg ci bisimilahi rahmani. Amin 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 ya rabbal alamin. Génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Macha allah amin macha allah. Kenn ci nekk rek fa ngay dem màggali. Suñu borom defal la tawféex. Mohamed, ñu dugg rek ci daanaka commencement première partie bi ci li nga xamante ne mooy safar bi. Barakallahu macha allah, laaj nga lu am solo. Ndax safar dafa nekk wér bu yàlla barkeel. Ñu bari dafa am lu ñu xamul sax, mais yonent yàlla Mohamed sallallahu alayhi wa sallam da ngay dégg nit ñi naan guddig laylatul qadri mooy guddi gi gën, ma ne gars yi juum nañu. Ku ko wax juum nga. Guddi gi yonent yàlla Mohamed sallallahu alayhi wa sallam judd guddi googu moo gën a màgg ci guddi yëpp. Guddi googu. Waaye dafa am loo xam ne dafa am baatin. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp xam nañu moo ta mooy jëmmi mawlud. Waaye it safarit dafa am jëmm. Dafa am jëmm. Jëmm ji mooy Mawlaaya Cheikhna Ahmed Tidiane Cherif radiallahu taala anhu. Moo ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo xoolee même weer yi weer yi nga xamante ne ci ñu la ñu judd ñoom ñaar dañoo dendee. Ndax safar buñ ci génnee ci mawlud la ñu jëm. Kon gis ñaar ñooñu ni ñu tapalowee safar Mawlaaya Cheikhna Ahmed Tidiane Cherif radiallahu anhu mooy solos bés bi, ndax dafa am loo xam ne daf ci am daf ci xew. Muy bu njëkk bi ci la judd ba ca topp ci la ko yàlla rangal grade bi nga xam ne mooy 400 ndax dafa njëkk jot gratu xaatima lawliya. Ndax gratu xaatima lawliya mu ngi ko jot ci 12 muharram. 12 muharram nag biñ ci génnee dañ cee teg 36 jours ñu nekk ci safar. Safar bi nag ci 18 gi lay tombé, ci 18e jour bi lay tombé ci la jot maqama bi ñu wax 400 400tul maktum. Maqama boobu ki koy doon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nekk khalifatullahi fil ard. Te du yem ci nekk khalifa yàlla ci jamono, mais da koy nekk ci mboolem jamono yi ba ñëwal buft bi. Moo taxoon mu ne hadama ya ala raqabati kulli waliin lillah min ladun adama ila nafxati fi suur. Du waxu bakkan, wax ju yàlla def la. Te gis nga boo jëlee safar 18 bi nga yokk ko ci 12 muharram dalay jox 30. Mu nekk kon cheikhu kamil dafa mat sëkk. Te weer wu mat da nga koy gis mu nekk ci 30 jours. Nga jël ko boole koog 12 mawlud, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi judd ci 12 mawlud. Bari na ay ute, waaye waxu Seydil Hadji Malick doy na ma radiallahu taala anhu, mi nga xam ne ñëpp dem nañ ba manko ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam si fukki fan ak ñaar bi la judd. Moo tax ñu koy célébré di ko def gàmmu. Nga jël fukki fan ak ñaar boobu daal di ko yokk ci 18 mu jox la 30. Kon mu nekkaat lu kamal. Léegi yemuñu ci loolu
waye bo jele at mi yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam dundu muy 63 ans soko multiplier ñaari chiffre yoy so len multiplier lay jot 18 kon mbotu yonent bi sallallahu alaihi wasallam mu ngi nek ci 18 bobu te yonent bi sallallahu alaihi wasallam zahiram moy muhammad waye batinam moy ahmad kon waji ñew fa tuddu ahmad tijani juddu ci atum junne ak temer ak juroom fuk muy 1150 te at momu lañ waxon ne ci moy 12e siècle gis nga 12e siècle ci la khatim al awliya di juddu te at momu kenn kesse mo ci juddu ote khatim al awliya moy sayyidina cheikh ahmad tijani sharif radiyallahu ta'ala kon safar nek na maqama bo xamne buñu xolé ci walu batin moy ñaari lu bes bi nga xamne mo gëna magga fa yalla parce que ki tassare li nga xamantene moy wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin ligey yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam bu reey bi nga xamne dafa naqare def ka nga xamantene mo koy véhiculer à travers l'univers waxuma le monde l'univers moy sayyidina cheikh ahmad tidiane koku besam mo gëna magga motax ñi nga xamantene dañuy célébrer gannaaw gamu xamnañ ne bi gëna reey ci liñuy célébrer moy safar ñepp xamnañu lolu ñi am batine waxuma nak ñi nga xamne bisu sharia lañuy top dedet ñun waxuñu lolu bisu sharia ñun ñoko ñepp ko man ko xam dañ nan gudi gi amna ñuy dem ba tekkale gudi laytu khadri mo gën gudi yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ñom lolu ñom la concerner waye ñun ci deug deug xamnañ ne yonnati bi sallallahu alayhi wasallam moy khairu khalqillah gudi gi mu judd mo gëna mag ci mbollem gudi yi lolu leer nañ waye kiko donu it gudem dafa gën gudi yep moy khatmiya moy maulay cheikhna ahmad tidiane sharif radiyallahu ta'ala no parce que donul yonent bi ci wax daf ko donu ci mbollem fan daf ko donu ci jëf ndax sayyidina cheikh ahmad tidiane est ce que xam nga ne moy seul qutbu zaman bi nga xamantene bindul téré sayyidina cheikh te bo sété mandarga yi nek ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dang ci mom maulay cheikhna ahmad tidiane yenente bi sallallahu alaihi wasallam mo upp luñ ko tagge ci mbolé minde fi mom luñ upp luñu bind ci mom wax ju rafet mom luñ ci ay jiko buñ ci genné ki ñu upp luñu bindat ci mom té muy doomu adama cheikhou tidiane la radiyallahu anhu té limu donu ci ay wilaya donu ko ci wax da ko jëf légui da ngay xol ñi nga xamantene ño boto ci gannaawam rek nga gis leneen yalla defal ci ay darajat ay maqamat ay futuhat ay qutb qaytu qutbaniya yilen yalla defal doko gis fenn ci aduna te bo sété ligéyam presque cheikhou tidiane amna plus de 600 millions d'adeptes wa lolou suñ ko gis l'islam luy def ci l'islam cheikhou tidiane ligéyam kuko anéantir lan passé ndax lu ko upp 600 millions d'adeptes koku suñ ko guiné ci l'islam ñi liñu wax né julit ñi presque 1 milliard 200 lañ luy dess motax mag ñi tag cheikhou tidiane ay tag yo xamné dafa am importance machallah barakallah kon nak fiñ ci lalé touti rek moy da ngay dégg tay ji ku melni serigne babakar si radiyallahu anhu taxaw ni qutbul wujudi allazi abda wilayatu rabbi wa adamu bainal ma'i wat tin kon koku dafa wax cheikhou tidiane ni jotna ay may yo xamantene c'est-à-dire que joté wuko fi ci aduna qutbul wujud ñu bari sax mënuñu ko traduire xam nga lan moy qutbul wujud c'est-à-dire que biñu yalla di def ay ruh bala yalla di indi jëm bobu la yalla jël cheikhna ahmad tidiane jox ko lim ko jox ci qutbaniya manam bobu bi gay di ut qutbaniya mom dafa fekk mu tok ci ba nopi mom bay doxal qutbaniya lool moy qutbul wujudi bi ci dess moy da ngay deg fi ki ne nala tidiane abal abbas bay ñess ayati qad faza minha qutubun bil karamati li aisha al fahr iz ja'at bi sayyidina qutbul qutubul faridan fi maqamati xam lu ci tek khatmul wilayati moy maqam ma la wax legi sultanul wilayati miftahul wilayati naka la ko waxe sax khatmul wilayati sultanul wilayati babun lil wilayati miftahul wilayati mo ngok legi nonu nak maqama yoyu muy wax dul maqama yo xamantene da ngay ñew ba ci aduna diko dogam non non balaka yalla di jox nga koy xam day fekk bobu adama yonent yalla adama xam nga yonent yalla adama zaatu motax ñuy wax existegul c'est à dire que yonent yalla adama bobu ci ru la nek mais nekugul ci jëm motax maqama yoyu nek maqama yu doy war motax cheikhou tidiane ne kuntu waliyan aliman
bi wilayati wa adama baynal ma'i wa tini yenenbi sallallahu alayhi wasallam waxna wax ju nirok wax joju muné kuntu nabiyan aliman bi nubuwati wa adama baynal ma'i wa tini kon cheikh tidiane waxna wax jo xamantene yenenbi sallallahu alayhi wasallam waxna ko ci nubuwam mom mu wax ko ci wilaya kon don nako motax mu wax lolou masha Allah lolo tax ndax tay mohammed ñi nga xamantene ñu ñi sétan ci show tv buñu dégglo waxtaan nga xamantene mom lañuy defat tay di mu nek deuxième numéro kon képp ko xamantene talibé nga rek mu melni bañu demb rek seen muntaha genn na ba joxé li nga xamantene moy message digël ndax talibé nañu jang al khassida yi xam nga Serigne Touba dafa nek ko xamne ku Yalla daf ko yaa daf ko may wa Yalla daf ko may mashallah xam nga dafa nek ku xamé ndax bo démé ci khassida mi ni wax man zannani dafa am lu mu fa wax dafa ni radiya anni sibtuhu tijani alayhi ridwanuhu bil jann dafa andak mag ñi andak wali yi andak qutbu yi parce que xam nga bo fekke da ngay liggéey yoonte bi sallallahu alayhi wasallam bu da ngay andak khulafaul arbah yi da ngay andak khalifatu yonenti yi da ngay andak wali yi ak borom qurbani yi kon mom da fay deugal mission parce que bu fekenteene da nga oté da fa ne man zanani khairul hadimil mustafa fa innani ahdimuhu bi mustafa xam lolou muy teki c'est à dire que doone ligue sallallahu alayhi wasallam te ñi ligue yonenti bi yak ñom defo ni mënu nek kon wax joy day nek wuñu koku nekul ci lu waxam day am lu koy tektal suko nekhon tan benen bes ne nagn ma ci santale yalla waye xamna ne gamu ñun ñepp ko bok moy lu yonnati bi sallallahu alaihi wasallam mom la waye cieur yalla da koy maye may nako cieur may ko xamé mune comme yonnati bi sallallahu alaihi wasallam amna bes ñun jam ñi nak man sama jëmi bop dina tan bes bo xamantene dina ci ne nagn ma ci santale yalla ndax dafa tombe bis bi nga xamne 18 safar gog dafa tombe bis bi mu warono dem ci yoonu geejg te xamna ne yoon bobu yoon la wo xamantene ni mu ngi ci and ak yoonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam waye ak mbaxam ak nangul yalla ba pare tek ci am reconnaissance ci yoonent bi sallallahu alaihi wasallam mu xamne bis bu mu tombel bis bu barkel la te bis bobu ci la yalla gannaaw bisu gamu ci la yalla di mu wacce mbollem xetu cieur yi yalla di maye ci bis bobu la ko yalla di joxe motax muné nañ ko ci santalé yalla gis nga doomu adam yalla da ko teunk sax ci 18 bobu xam nga lan motax mais le mohammed li ngay wax ni ñi bari bokku téléspectateur bokku internet da naka ñu bari amna talibé bari duñ ko xam xamuñu ko parce que 18 boko additionner même bo jëlé 1 plus 8 égal 9 doomu adam ñaata lay def ci biiru yaayam pour mat sëk nit hein 9 mois dem nañ ci ba tuba bi sax diko utiliser dama lay wax lu leen ko xam ban âge liñ lay waxé ne ci nga majeur ban âge la 18 ans 18 ans lañ lay wax ne yow ci nga majeur yow ci ngay kamal pour meuna mom sa bop am sa indépendance wax wax xolal lolu tuba bi dem nañ ci ba xam légui dem nañ ci yit ba sheytane sax dugg na ci imagine chiffre bobu sheytane dem na ba dugg ci Seitané dem na ba dugg ci ndax bo jëlé ñetti 6 muy 666 muy antichrist mais li ñi wax dajjal 666 la utiliser muy 666 boko additionner 3 fois 6 égal à 18 chiffre bobu du ay tiaxan nit ñi nokoy gis ni rek kon nak dafa nek lo xamné lu yémé la té légui 18 ban touru yalla la taxawé est ce que xam nga né amna touru yalla bu mu tollal muy xayu xayu moy luy dundu touru wu su nekké ci yow nek secret ci yow sa lepp day dundu motax Serigne Touba xam nako motax mbiram du fay parce que 18 bobu ci la tak ci la talé yeuf ya légui nak 18 bobu ci bu ci lepp také dotul fay lepp ay ñew motax mu nek secret bo xamné motax bes bobu besu 18 safar ken waru ko café daf la wara jaral sax nga teju jaamoko yalla bes bobu mu jeex mok besu gam motax ñu né bu len ci sentu lek mais da ngay ko xamné bu demé Touba wala dem Tiwaone pour safar wala dem fenen ñi nga xamanté Tidiane sen safar dañuy dem def sen safar ci Seydina Cheikh Ahmed Tidiane ñi Mouride dañuy dem def sen safar ci Serigne Touba mais dañ ci xamanté ni japp nañ né événement lek ak nan la té du nonu jaamu Yalla mo la ci wara yobbu ndax lek ak nan dafa am limite
tel so lekke bu sour nan ba mandi doto jamu yalla xam lay def sieste da ngay nelaw kon bis bobu meññante fu bis bobu do ci jëf do ko jëfëndiko jamu yalla motax telaw ñu nga lekk ci nga nan ci parce que Seigne Touba dafa am lu mu xam dafa xamne joxe ñam dafa nek maqama yi gëna kawé ci adina est ce xam nga ne Sidina Cheikh Ahmad Tidiane do na dundal jooni famille par bes mo ra gay di dañu xamul jooni famille yo xamne mo yoron sen dépense suba ngone ba dañ doon lacc Sidina Cheikh Ahmad Tidiane fa la jëlé alal Sidina Cheikh Ahmad Tidiane ne len man may poso yonante yalla Muhammad sallallahu alaihi wasallam luma soxla day soti Cheikh Omar Fouti mi nga xamne talib Cheikh Ahmad Tidiane la won mais mom da dan dundal 500 soldats yo xamanteni ni 500 soldats yo xamanteni mo yoron sen dundu 500 kon and ak yalla dafa wour wa kina santalema yalla ci nak ba ci gellem ci ba ci ginar gellem ba ci ginar xamna ne joxe ñam li ci nek ci ay maqama nit mënu lako wax ndax xam nga nit bu lek ba sour ñaata tiyaba la ku tabax 700 juma nga am yow lu ku tabax 700 juma ben doomu adama bu souré ni alhamdullilah rabbil alamin tabax nga 700 juma wa kon lolu motax ñi gis ni bësu magal même bësu safar waaw lu melni gaay di profito tambalé bu 18 bi yépp da ngay gis gaay di profito di cotiser di out ay yëf diko joxé non dafa nek lu bax gis nga doomu adama dem na ba yomal khiyam ñu ne ko jall nga mu ne la la def ñu ne ko da nga joxon ku xif mu sour mu ne lool rek ñu ne ko legiss ana sama julli ñu ne ko yoy sax ken xoluko won parce que da nga am lo xamne xamulo da yogo dang ko xébal bi ng koy def waye bañ la ko fayé da ngay tit machallah kon njeriñal safara ngi nonu machallah lo ci nu ci nit man bul ci xép lo ci def du bul ko xép machallah wa ku nek nak fa nga fété nga def ci la nga xamantene mo la ko jaral bu la ko jaralé rek nga am ci la nga xamantene li serigne mansour mo da joxone mbir sula jarale dara da nga am ci dara jey dara sula dara jaralul dara do ci am dara machallah tay mu nek lo xamantene waxtan bu neex ak ngeen ni machallah premier partie be ngi nonu tay ñu waxtane ko ci li nga xamantene moy safar bi mohammed tay non ñoo ñoo duggal ci li nga xamantene moy deuxième partie bi ñu bëggon rek mohammed tay ndax dañu bëgg rek lepp leer machallah ñu bëgg rek xam manam digënté différence seitané gelaw seitané ak jinné la bëggon tay nga wax ma différence bi moy lan li nga xamné mom ko ma laj question bu am solo la digënté jinné rap seitané ak rawhan yalla dafa né ci alquran ya ma'sharal jinni wal ins in istata'tum wa ila akhir al aya in istata'tum tanfuzu min aqtari samawati fanfuzu la tanfuzu illa bi sultan suratul rahman fi dafa ñew ni inna ash-shaytana lakum aduwwun fattaqizuhu aduwwan inma yad'uhu hizbuhu liyakunu ashabi sa'ir sura fatir fi mu ñew ni tanzalul malaikatu wa ruhu fiha jaawale yoy nak liko indi moy ñak xamé lu bari rek parce que amna ñam ne dañ nan rab ak jinne bokul imaginer rab batu olof rek la moy molem jinne soit bu baax ak bu bon rab lañ koy owé deug la jinne nak ñaari catégorie mo ci am waxuma xet de ñu bari ñawale xet ak catégorie catégorie moy ñaar julit ak kacior moy julit pire bi nga xamantene mom du togn du def dara ak bi nga xamne kacior la mom meun na ñew afficher julit fekk yeufeur la meun sax sol jallabe feñu la ci gënt pour gagner sa confiance deug la dila won ay affaire dila révéler dila wax nga jappane julit la pour nak mu nek ci yow meun la xagn jëkër xagn la liggéey def yépp nga jappane du mom nan sama rawane bi julit la meun na ci ag ba dila julilo pour rek nga gëna am confiance dila xamal eske da koy def shaytan nak moy jinne bi nga xamne yefer la mom dafa qualifier d'office manam lolou dalay bagn sax ngay jamm sa borom lepp shaytané mom du nangou sax nga julli bo jappé légui mu toj ndiapli ci mom day def lo da ngay japp légui ndiapli toj eskay ngay dugg ci dara mu yakala ci guddi nga gënt mu xamal la li ngay yotu do ci jot ki dina bëgg tak dula tak xaptal la ci bu fekkene da nga deugar bop ak mom mu def la no xamantene ni ka nga xamantene mom nga nekkal wala mo la dig dara wala yar mu tass ko yak ko rawhan nak du def lu bon motax da ngay deg nit suma degge nit nan sa rawan mo la yakal wala may na xari parce que rawhan def lu bon rawhan ñu bari comprendre lu ko rawhan moy ru bo xamantene yalla defal ko ko jëm eske moy ru waaw motax yalla suñu wax ruh sax da ngay gis day jël ben waaw def ko ci bi bo demé ci amagnata sax bi yalla nan ruhu wal malaikatu la wax han ruhu wal malaikatu dafa ber safan la yatakallamuna parce que
rawhan ruh la bo xamne dafa sel même guddik laylatul qadri rawhani ak malaika yi ñoy wacce li tax yalla di wacce rawhani pour xam nga la ñu ñaanal doomu adamay jamm parce que yalla moone ci alquran wa is qala rabbuka lil malaikati inni ja'alun fil ardi khalifatan ndax doomu adama dafa nek khalifa yalla lu ko may jëmm bi mu yoré bindu yonnati bi sallallahu alayhi wasallam la yoré legi rawhan bi tamit su guddik laylatul qadri joté day bëgg lolu favor bobu lay bëgg ndax du bëgg yalla jël ko mom ci en tant que ruh diko duggal ci ay jëmmé mala wala diko def jinné day bëgg yalla duggal ko ci jëmmé doomu adama motax ñu naan salamun hiya hatta madla'il fajr il faut nit ñu comme lolu yalla nak bo comprendre mécanisme rek da ngay jaawale motax gay nan jibril la yalla di wax di owe ruho machallah ku nek ak sa deg deg mais lima wax ni moy solo su ruh bobu lolu ci yalla nam waaw mohammed amna kuma newon sax tay buma ñewé ma laaj la ndax buma duggé ci youtube bi machallah c'est une émission bamu neex da ci am bekté bu baaxa baaxa baax machallah man mi sax daf ma né soxna fanta dama def ñaari rak ñaanal la yalla ci yalla ñu yalla gëna japp amin yami yalla dañ may laaj ba xam ndax yow di nga fajj jigen bu musula am dom wala nga sey bu yag bëgg am dom mu teul wax deug yalla dé su deug rek nexé yalla suñu borom deug la fajna ci ñu bare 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 naka lay démé su féké rap moko def dañuy dindi rap bi parce que rap safara lako yalla bindé su lu duggé so nekk sa borom kër day yak ndoxam man ni wom lay yak lay yak bu duggé day gënaat wa ila mu fatta say trompe yow ko jigen ki su ko defé nga commencé di indi am ay bir yu newi sa bir di resaka ki di am ngelaw ci bir di deuguer ni melni xeer bobu fatta na bouti du njuru gay bi deug la tank gennu fa do meuna am dom do meuna am dom mais am na ño xamanteni sax day dem ba teye sax li nga xamantene buñu waré gis mbax da koy teye xam nga est ce que xam nga lan moy tax mbax mbax du ñew ci jigen ci jigen lan la rabbi moy nandere jojo ci da koy nan ba mu set ah way da koy nan ah sama mbokk jigen ni sama mbokk jigen ni bëgg na képp ko xamantene abonné nga ci show tv rek ndax lepp lo xamantene bëgg nga la mu leer ci sa deg deg rek mohammed chama ngi ni machallah ku fi ñew rek inshallah taala lepp lo xamantene rifisque arafat 2 la en face mairie bi mi ngi non rifisque arafat 2 en face mairie bi mi ngi non ku fi ñew rek 78 636 88 12 12 machallah wala 76 166 10 26 gis nga dafa am ñaari conséquences ci lolu deug la soit daf lay may yaram euf la eufale sa bir waaw wala mu jeex lolu tak nga ngeer en general dañ koy gis ndax soit sa tank yi moy newi ak bir bi ak bir bi wala sa loxo yi di newi day joxe fibrom ak kist lolu dakoy indi mais lolu rek ma bëggone ak jigeen yi nga xamanteni dañuy gis perte blanche yudul jeex te duñ xam fu mu joge lepp luy garabu pharmacie ñu nan ko yi ñu niñ lañ ko waxé ñu def ko tout dara duñ ci am ben résultat rap da koy def parce que xamna ni su la joxé infection bobu am dom dotul mëna né dotul mëna nek da ngay faju ba son wala wala mu def sa bir metit bo xamantene bo jappé ëmb bu ndaw mu kepp ko dañ koy def ndaysan non lañ koy defé nga xamantene leg leg da ngay gis ko xamantene day gis bax mu am and ak ay donju donju yu melni genre foie yoy ñuy wax lolu mo koy def mi ngi nonu ba paré nak tamit dafa am lo xamanteni il faut jigen ñi moytu ko moytu ko moy lan mo ëpp lu mu leen di jox lolu suñu gisété bax jël ko sanni ko ci mbéd mi sanni ci mbéd mi dafa melni mohammed yoyu dafa bari légui té bu ñëkk ba sax jigen da na gis mbax wax dëgg yalla ba paré sax amana sax borom kërëm sax ak sutura jo xamné ma dëgg yalla mais légui ci mbéd bi nga koy dañ koy sanni ci mbéd yi ci mbéd yi ba yow séram day daw day daw jinné bu ko gis nak bu ko xolé dina xam kan moko mom ah wayi jine ngay gis ñu naan dama ko bëgg ak bëgguma mu am doom dama koy yakal ci mbedd mi la ko duggé dafa sanni won serviettam ci mbedd ma lolo ko ko jox lu ci ëpp nak ma la ko wax nañ ko moytu nañ ko moytu escape conséquence la ci deug la conséquence la ci ba nopi na jigen ñi dem sango xam nu ñuy sango janaba mi ngi non soko dul mais soko dul sango jine dañ lay ñëmé parce que sobé bobu di tassé ci yow dañ ko soxla pour mën ci jaar di la dugg jigen ñi legi ko ci ne ñu ñi sango jena mu ne la ah man dal damay dugg rek xepo gene atan dugg rek xepo rek yene na rek duguna genn jeexna c'est mohammed nañ ma bal ci waxin gi ndax lélé da ngay gis jigen bu depo mècham ci bir mèche bi est-ce que koku mëna jango sango li nga xamantene moy janaba non non lolu mënul nek mënul nek lolu mënul nek tant ku dindi wo lolu nek sa bir bop bi na la wax setlul jigen ñi ëpp lu ñuy tek perruque
ñoo gëna gatt fan ñi ci bari dañu gatt fan da ngay gisoo ci internet bi deug la jigen ñi am dañu def mèche duñu tagok mèche tu bop parce que xam la motax dafa am ñaari mbir yu ko waral moy lan benn bi yonnati bi sallallahu alayhi wasallam mo ne won sallam kep kuy doli sa karaw ak kala koy dolil yalla bu len yalla yeureum ci ñaan bi dafa nangu motax duñu juk ci problème mèche tu bop motax gisoo salon de coiffure day bari kuy letaté nan damay fébar suma ko défé man dal fan yi duma nek dañ may liggéey dédét est ce xam nga mohammed letti gi muy letaté moko japp est ce xam nga mohammed lolo tax man mi ma baye ndax man mi di wax ni dama yoron salon a jéna do wër lolo tax ma baye do wër lélé nga jakarlo ko xamantene sax do xam ki ngi letti kar la do wër ma ci am ay preuve yu dul jeex do wër deug la benen bi ci dess moy karaw yi yi jigéñ ñi utiliser muy cheveux naturel ay jinné ñoko mom ay jinné parce que inde lañ koy jëlé dañu defon sacrifice wala brésil da fa am ay sacrifice ci ñu awa depuis brésil machallah ok ñu may nuy sama gaay fofu neysan ñom ñep ñom seigne mo rek ñom ñep machallah di rek kay machallah bari na fa ay ay soppé ñep nañu ñew abonné ci show tv bi deug yalla non dinañ abonné suma kiwé sama page tiktok bi inshallah ñep ñew abonné ci inshallah lolu mom inshallah ñep dinañu abonné ci parce que inshallah fi mom ab sample lay doon deug la inshallah chaîne bi show tv mom mohammed tiam mom show tv fi la ko waxé deug la ñep dinañ ko deug ci adina bi inshallah inshallah parce que deug rek lañ fi wax dañ deug lañ fi wone deug la waaw ñep dinañ ko gis inshallah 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 waaw yalla dafa am lo xamné deug la daf ko def muy deug du fay du fay de te dina feñ ba ila abadan du fay te xam nga fimé dañuy wax rek waaw mais dinañ wone liggey bi liggey bi ci chaîne bi inshallah inshallah ñep gis liguey bi numu demé wa mohammed man amna sax ñuma proposé ndax kérok fi nga taxawon non def tiktok moy ci xamba yi fi mu nek bob tammi xamna dañuy japp ben bus rek ñu dem fa def ak yow def émission ndax ñu bari ñu may laaj wa yow fi nga xamantene wa teunga kenn ñëmew fi duggu mohammed ñew rek dox dem bu ci biir def live def yu kenn xamul lan la ci jëlé mané ah ñoko gissan door dé mané ko jamm né laaj jëlé ndax amna kuma mané ko giss nga fima tok ni maneka ñi fi dëkk duñ fi dañ ma fi abal bama joggé fi ma la ko wax dañ ma fi abal bama joggé fi ndaysan ñu dogo xeyna ñu dogo ñëwaat ñëwaat waaw yal na yeex maneko fi maneko fi ma joggé ni mën na ñëwaat waye buma démé buma fekk ma fi tok ni duñ fi ñëw duñ fi ñëw maneko sama képar jinné du fa tok machallah motax yow ñew nga ba tayi gis ko amé yëf yi buma jakarlo yow légui nga buma jaxal bu la téggé bop rek mohammed bu la téggé bop rek daanu nga lan mo secret bobu la bëgg mohammed nga wax ñu secret bobu ma nga jëlé ci sayyidina cheikh ahmed tidiane tidiane cheikh allah ta'ala jinné yabuma hein de nga jinné ji kérok lu wax xam nga yoyu dañ ko daan dégg ci sunu sang bobu moy seigne mansour si ñaan yalla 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 yokku léram amin ci mom lañ daan dégg dama daan door jinné yi gis nga jinné bi lan la wax dama sonu wa def na fi lu upp fukkat té nga ma génné fi toubal ma rek man sonu dama sonu man ndax ma noppalu ci top gi ma top jëm ji ndax lolu man mako fekké a jehna ma sha Allah da fekké nga fekké wat fekké wa tay nak lan ngay tejé tay ci waxtaan bi nga xamanté mom lañ def tay ci show tv mohammed di am bekté bu baax alhamdoulillah di wax né rek ñi ngi jaajeufal ñep soppé yek ma sha Allah di nuyu sunu wayjuri sama wayjur bu jigen mang koy nuyu diga ñaanal yalla ñu ngi koy nuyu bu baax wa ma sha Allah soxna awa ma sha Allah yalla yalla gudal fanam amin ak sama wayjur ma sha Allah haji mustafa ak sama soxna aminata ma sha Allah ñep mang leen nuyu di leen jaajeufal aminata xam nga moy yaay nabi mom ma sha Allah ma sha Allah mais mu ngi am meen di wajal sax xamna ne nané mom limay wax rek moy di sante yalla subhanahu wa ta'ala di nuyu yonnati bi sallallahu alaihi wasallam bala muy julli ci mom diko wax assalamu alayka ya rasulullah sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam diko assalamu alayka ya mawlai cheikh ahmed tidiane sharif wal khulafa'i ma ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima di nuyu ñep di sante ñep di ñaanal ñep jamm di wax assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ba benen yoon wa inshallah inshallah mbokk telespectateur kabir tv di am bekte bu baax baax gannaaw bu ñu waxtane ki nga xamantene moy suñu soppe du suñu xarit du suñu serigne mohammed tiam ma sha Allah tay ñi am fi émission bo xamantene ma sha Allah ndax xol sedd na ndax sa su nek buñ fi ñëwé rek dañ fi jëlé lo xamantene luy jëriñu askan gi luy jëriñu
adina wërgeul kep machallah waye duma def loolu duma ñew ba fi mahmed def fi émission ba génn té duma nuyu ki nga xamantene moy si mag ci man soxna roxaya ba bop lu jéri mang koy nuyu bu baaxa ba di nuyu ki nga xamantene moy awa jaw depuis brésil madame fofana di nuyu amada bu baaxa baaxa ba sunu cameraman bi ñu ñaanal ko yalla waaw yalla bolé ko ci cameraman yi gëna mag machallah waaw adina bi yépp machallah bu may dem mak ma yobale ko bu may dem fez inshallah ñu yobale ko non lolou day am ji waaw di ñaanal ki nga xamantene danaka lepp rek dañuy dem ba fez tok fa waxtane cheikh tidiane fofu wallahi ñu koy ñaan ci barke cheikh inshallah nañu ki nga xamantene sunu chamign cheikh ahmed tidiane sow ñu koy nuyu bu baaxa ba koku mom diko ñaanal yalla koku duma wax ci mom dama koy ñaanal yalla bolé ko ak turondom rek bayiko ak mom bayiko ak turondom mom la koy def mom machallah borom chaîne bi mom waaw nañ ko baye borom nañ ko baye turondo ji machallah mi ngi nonu mbokku telespectateur ñu ngi leen de jox dig dajé ci benen numéro inshallah taala di leen jaajeufal bu baaxa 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 ba di nuyu ki nga xamantene moy madame Silla Ami Makalu depuis Medina rue 3 di leen jaajeufal bu baaxa baax ci benen numéro inshallah taala jeureu jeñ